أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور قلوب العارفين بأنوار جلاله، والصلاة والسلام على صاحب الخلوة العظيمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ci ndigalu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Abdoul Aziz, yàllaa ngi dogal démb ci gannaaw tàkkusaan xalifa bi sunu wayjur wi ñu yàlla boole, suñu kilifa gi ñu amul kudul moom ak ludul moom, jokkoo ak Serigne Cheikh ci teewaayu Serigne Moustapha Sy ne ko xew-xew bi fi Serigne Abdou bàyyi te muy dénkaane, bu dul woon ngànt bu may dem yéen ñépp lay àndal, duma leen fi bàyyi. ndax Serigne Moustapha ñi ngi koy nuyu, tudd na ko sànq, mu ni li ko jiitu mooy almuhajirina wal ansaar. mu mel ni ñaari jëmm yu yàlla boole la, xeetale leen, ndax jëmm yi dañuy ëmb maani yi. jëmm yi dañuy ëmb maani yi fii ak mucc ñu ko nag mën nga bañ a xam ci loo nekk walla ci looy wax walla ci looy yëngatu. sunu maam Cheikh Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu yëg ni almuhajirina wal ansaar seen doom juddu na. te ki leen yoroon newatu fi. kon nan nañuy fexe ba ña leen jiitu ñu fekk ci leen. mu ni kon nan leen tuddee al abraar. al abraar sifatun lil muminin, al barara sifatun lil malaika. sëriñ bi wax na ko léegi, innal abraara la fi naim. sëriñ Babacar ne dama bëgg ngeen nekk ci ba li leen ci war a fekk leen ci. kon tawaffana ma al abraar. bu ngeen dekkee du ngeen wax kenn ñun la. bu ñu xoolee seeni kanam danañu xam ni simahum fi wujuhihim nadrata naim. xalifa ñang ne sëriñ bi laata mu koy bàyyi ci sunu loxo nattu nañu ñaari at. bu ngeen ma ko mënula téyel ma téyel ko sama bopp ba fekki mag ñi. sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour yëg ni ndénkaane boobu dañ ko teg ci seeni loxo waaye moom lañ ko téyeloo. ndax li ci sëriñ bi daan déyook moom ci njaboot gi ak liñ fi bàyyi gannaawam, amaana boobu nag
la yan Serigne Cheikh mi mu wuutu ko ci moom ak sunu baay Cheikh Alhaaji Malick Abdoul Aziz muy bés boo xam ni daf koy contrôler ci biir ak ci biti di ko sàmme sax xëy na fu ko njaboot gi yëgewul waaye la ca dalal xelam dajal ca xolam mooy taxawaayu Serigne Cheikh ak Serigne Babacar ndax yëg na ni wax na ko ci làmmiñu Serigne Cheikh laay waxe li Serigne bi déyoog moom démb yëg na ni Serigne Cheikh ak Serigne Babacar lu fi Serigne Abdou bàyyi woon yokk na loolu nag ki seen taxawaay la ak ki seen yitte di sant Serigne Sidi Ahmed Sy ni ko Serigne Moustapha waxee miy caatu njaboot gi ci waxtaanam wu sell wu rëy te guddi gi yàlla def ci sutura mu toftale ko ak guddi gi nga xam ni ci la rasulullahi rañaane ci la ko yàlla recevoire saaxibul xalwati alazima sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga yàlla mu ni ba mu yegsee thumma danaa mu ni ñu jege ñal ko moom rasulullahi fa ci sababu jegañal giñ ko jegañal xadara bi te dalla lañ ko jékkile wala lañ ko dëje bayna qawsayni aljamali waljalal ca lañu ko dëje moom rasulullahi bayna qawsayni aljalali waljamal ci la yàlla waxeek moom ci kamaliyatoom jëmm jooju nag Seydina Cheikh Ahmed Tijaani mooy ndono wilaayaam moo tax bi ci Seydul Xaaji Malick daje nëkk Sëriñ Babacar Si di ko santale xazalul deful dara dafa tëb rek ne alhamdulillahi fi'lun yunbi'u an ta'zimi almun'imi min haythu kawnihi mun'iman hada cheikhu rabbaahu ñu ne ko kan mu ne ka yàlla dëjoon bayna aljalali waljamal man rabbaahu rabbul bariyati kooku mooy xayril wujudi alladi a'laahu mawlaahu رباه خير الوجود الذي أعلاه مولاه خلفان عمت مزاياه بل دانت زواياه عمت مزاياه بل دانت زواياه لقد جاءوا ربا بلا خلوة أصحابه علنا حتى استقاموا يا لله من حال عمت مزاياه بل دارت زواياه عمت مزاياه بل دارت زواياه شبتي بهمة أو بحال حازتر نعم المربي مريب الحق يرضى عمت مزاياه بل دارت زواياه عمت مزاياه بل دارت زواياه وأبرار يسقي المريدين من كأس الوصول إلى نحو المرادي له في قد كان مأواه الفان عمت مزاياه بل دارت زواياه عمت مزاياه بل دارت زواياه يرجينا الحمد لله هذا الشيخ رباه خير الوجود له في أعلاه مولاه
alhamdulillah jërëjëf Dudu mu ni alhamdulillahi hada cheikhu rabbaahu man rabbaahu rabbul bariyati mooy ki yàlla invité woon ci weer wi dëj ko bayna qawsayni l jalali wal jamal mottalil ko lépp ci kamaliyatoom bi ci Mawlana Cheikh Alhaaji Malick dajee moo tax Sëriñ Babacar sante ko noona ne ki rasulullahi yaral boppam utruk jamia ma bihi axadta xatta tafuuza bima wucidta moom Cheikh Sidi Ahmed Tijani Chérif radiallahu anhu maamam ne ko xam naa ni wër nga ba dajal am nga waaye nag man sama ndaa dafa laaj nga toj sa ndaa man sama ndaa dafa laaj nga toj sa ndaa bi cheikh tojee ndaawam daf ko ne ana murabbika wa anta waladi ba pare teg ci xaqan utruk loo mas a am ak loo mas a téye ak loo mas a jàpp ak foo ko mën a jële tegal ci suuf ma jox la lu ñu denc lu xel dajagul ak lu kenn ñaanagul loolu nag bi ci Seydina Cheikh dajee dafa am lum ca def dafa wëlbatiku ngir xettali ruuxu njabootu yàlla yi ci kaw suuf jaaree ko ci ñetti créneau benn bi mooy tarbiyatul himmati bi ko ñaareel mooy tarbiyatul xaal bi ko ñetteel mooy tarbiyatul istilahiyatu loolu Sidi Ahmed ci la waxtaan tarbiyatul himmati defar la ba nga nangoo sonn ci yàlla tarbiyatul xaali defar la ba nga am loo nuru rasulullahi tarbiyatul istilaahiya defar la ba nga nuru Cheikh Si Ahmed Tijani moo tax baytul qasida bi sunu baay alxaaji Mansour Diop yàlla na ko yàlla yërëm daf ma tëralal bind bii ci téere bii mu ni ma sa maam Cheikh alxaaji Mansour daf ma yónni ci sa maam Khalifa radiallahu anhu ma fekk ko muy waxtaan góor gi ale faati mbub di ko jottali ndeke benn sëy lay defar mu yegg ca waxu sëy ba bani bu ngeen delloo na ngeen wax kiñ ko jox bu mu xool li ñu ko jox na xool ña ko jox mu xam ni ci waxtaanu sëy la ko fekk mbir mi toll na foo xam ni bu ngeen delloo ngeen wax ko ne ko bu mu xool kiñ ko jox waaye na xool ña ko jox ba waxtaan woowu sottee ñu yëkkati way wii yëkkati baytul qasida bi muy amat mazayaahu bal daarat zawayaahu sunu maam xalifa ne bi muy firi bayit bi la mu ca jiital doog a firi bayit bi moo la koy tax a dégg mu ni bu ngeen dee noote zawaayaa yi di góor góorlu ci xafaayaa yi dara du mën a dox seen digganteeg mazaayaa yi nii la ko sëriñ Babacar Si firee radiyallahu anhu bu ngeen dee noote zawaayaa yi di góor góorlu ci xafaayaa yi dara du mën a dox seen digganteeg mazaayaa yi mu mel ni dañ ko ni mazaayaa yi nu mu toll mu ni amat ñépp xaj nañ ci ñu ni ko zawaayaa yi nag mu ni daarat fi jamiil amaakini kon li sëriñ Cheikh wax ni nañ ko jottalil xalifa bi mooy sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour nee na mbubbum kër gi
du mbub mu xat nee na dañ ko taillé sur mesure waaye jëmm du ko sol ruux lañ koy solal te ngeen xam ni nekkuñu ci xadara boo xam ni nit daf fiy dégloo waaye nit daf fiy dégge sami'na wa ata'na moo fiy dimbale nit ndax li fi nekk alalu yàlla la sëriñ baa ngi ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala yàlla na yàlla dolli ci guddi gi barke di la sant ci làmmiñu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy mii yow sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy yow sëriñ Babacar ak ñun ñi nga xam ni ñun ñépp seeni njaboot lañu tànnu leen ñu yàlla moo ñu bokk tànn waaye dogal ci yéen nag ngeen yilif ñu dama dajeek sëriñ maam Ousmane bu Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz otom paan ci corniche bi foofu laay daane lay wax ji si ci wàllu kilifteef rek may daw am ku ma àndal ma séen ko ma ne ko kee de sama pap Ousmane la otom dafa paan nañ wàcc ñu wàcc mu ñëw nuyoonteeg moom ne ko papa dafa mel ni da nga paan mun ma waaw dama paan Habib waaye dama lay ñaan rek demal ma ne ko ëpp naa def neewoo ma kaay te bi may ñëwit neew ma la maa ngi ñëw te dama jóge ci kilifa am lu ma wax ak moom te xam naa ni loolu la yàlla di seet ndax dëgg la ci man wala déet ma summee ko ñu nekk ci oto bi ma ni ko gis nga bu ma la rombee fii nit dana wàcc fii def fi li ma waroon a def jël fi li ma waroon a jël ma ni ko paanuloo dafa am lu yàlla namm tey fii ci waxtu wi ci barab bi ñu sëgg ci oto bi tuuti benn mécanicien séen ko wàcc oto bi ñëw nuyonteeg moom ne ko si mu ni ko man njabootu Cheikh Yirim Ndumbaan Seck la ak Cheikh Déthialaw Seck fii ci garage Lat Joor laay liggéeyee waaye ajjuma bu ne danaa ñëw ca kër ga di barkeelu ci xadara bi daal di sëgg ci oto bi ba taal ko ba oto bi tàkk mu ne wërëñ dem ma ne ko li ma la doon wax a ngi nii kon ñun ñi ngi ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala cër yi ngeen am ci ñun yàlla bu ngeen ñu ko laaj waaye fu ñu leen fekk yàlla na ngeen yëg ni donte manqué na ñu ngi leen koy jox te yàlla rek tax seen papa Serigne Babacar Mouhamadul Mansour ci làmmiñu Serigne Cheikh mi ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mbalaanu sutura bi seen maam ñaan yàlla na leen ci yàlla ëmb bés bi nag lépp lu ciy leer ak ay nafaxaat rabbaniya ak ay waaridaat yàlla na ko yàlla jokkaleeg ruuxu Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Sy Al Amin ku baaxoon lool te baax ba tey ku baaxoon lool te baax ba tey lii barke rek la lii barke la du ci ñaqu kenn barke la te barke ma barke boobu nag daf ko kañ ñu woon ci Mawlana Cheikh Seydi Aboubacar nettali na fii moom Serigne Abdoul Aziz sunuy nopp keroog ba ko yàlla joxee sunu tànt sunu yaay mu ñëw ne bàyyi Abdoul Aziz ma daan tàngal sa talay ndoxu njàpp ya moo fi nekk ba tey Abdoul Aziz ma la daan tëjal buntu ak di la ko tijjil moo fi nekk ba tey Abdoul Aziz bi la daan taxawul say gan moo fi nekk ba tey di ko lim ba daaneel sëñ Babacar jox ko la ko ne ko doom jërëjëf am na loo xam ne aat moo koy waxal boppam kon fii lu bees